taalibe ay waay lay lay la la Sëriñ Babacar Si waaw ñun de mbay la nu àndal Sëriñ Babacar sunu sang bi ñun de yow la nu àndal lépp lu nu am yow la ñun lépp lu nu am yow la daal lépp lu nu am yow la Pam Malick daal kon waxal ci way wi naalal xilaafata Abdou Aziz Ndiaye dëgg-dëgg man békk naa naalal xilaafata lii nga nu wayal tey xolu yi sedd na naalal xilaafata waa Sénégal xamal ni ñi ngi lay bége naalal xilaafata yal na yàlla aar la yàlla yàlla sàmm la naalal xilaafata nga dem ba màgget di way sëñ Babacar naalal xilaafata Abdou Aziz kon tëjal nga wax yow naalal xilaafata lu ngeen kontaan benn kontaan naa ko junni naalal xilaafa wàcceel ma way bu ko kenn tardé de leen woote di déglu naalal xilaafa sama waay nga yàlla nu boole naalal xilaafa wa ali wa ala arhami hulala والكل يسعى والنهى والكل fa tabarakallahu Abdoul Aziz yàlla na yàlla fay la lii nag boo ko bëggee dégg da ngay ñëw Malikia TV ci seen plateau wooteel ma way Abdoul Aziz yàlla na yàlla guddal sa fan ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag maa ngi koy may Père Ousin mi nga xam ni moo nekk ci kër gi ak Makhtar ak Gabi ak Khadija fa tabarakallahu ak sama taalibi bi ci kër gi Cécile maa ngi koy ñaanal tabarakallahu yàlla na yàlla fay ko ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Oumou Kalsoum Mbaye mi nga xam ni mooy mareenu plateau bi di wooteel ma way ñu koy nuyu di nuyu bu baax sëtam bu baax bi Oumou Kalsoum léegi la ma maman Khady di message ni ma nee na nga woyal ko yaa rasulallah waaye nag heure bi daf noo tënk waaye incha allah beneen yoon rek nga xam ni Oumou Kalsoum danaa la ko woyal fa tabarakallah waaye nag lii ma doon def maa ngi ko doon defal nag sama cheikh sama xarit Alaaji Ngañ Mbaay di ko ñaanal la mu wuti yàlla na yàlla defal ko ca ndam ka mu jaale ji yàlla na yàlla wanante ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii